ndeysaan ambiance Reug Reug ga ngi noonu ay la xay la la ndeysaan Reug Reug ja ngay noonu Franc ñëw na Reug Reug ñëw na ambiance bi ndeysaan Reug Reug ak Franc Franc ngi noonu Reug Reug a ngi noonu Reug Reug nangu na galañi nee na kenn du tëgg kenn du tuusal Franc moom la ñuy tuusal laay laxa mi ngi noonu sol cap noir bi Reug Reug jël galañi day ba ñu tëggal Franc ndeysaan Reug Reug ak Franc moo doon tëggu Reug Reug nee na daa jaar nii Franc jaar nii tey lamb ji bëri na ambiance Talfa gi noonu Franc daa bëgg a tuus Reug Reug ne ko doo fi tuus man la ñuy tuusal oh dana far rek gaay yi la fal day gaay garaawul ndeysaan dina far yéen a far jàmbaar yéen a far yéen a far ndeysaan yéen a far waaw lamb yéen a far Tapha 3 Talfa ay waay jaago bi Talfa lan la xeex bi cooli la ilaha illallah Tapha 3 ngi arrangé Tapha 3 ngi arrangé police yi ñëw na ndeysaan Tapha day arrangé kii day arrangé mais Tapha li nga def maa neex li mooy lamb non li mooy lamb non ndeysaan Tapha 3 ngi noonu bay la xëy la am naa ko de anam bay li nga wax Talfa ndeysaan kii Talfa moo bëri coow la ilaha illallah Parcelles ak Thiaroye derby la
coow li bari na Talfa Franc Reug Reug Franc Reug Reug Gora Sock ngi noonu tey Talfa Franc ndeysaan Franc moo wàcc di tuus ne Reug Reug doo fi tuus ne ko doo fi tuus coow li bari ndeysaan bañ jot fee jàppante waaye lépp ci làmb la Thank you.